programme jang du wess ex na gedje way ak mbour ñu and ci nak ak wa Sénégal service yow mi téla bay jang wala sax mëso tok ci banu école nouvelle bu neex bibacom digital andil na len programme jang du wess formation buy tax nga mën bind mën lire texte laq tubab bu amul ben complexe ci ñetti wër dong waw ci ñetti wër rek nga takliko ak kay lireul ma sama message wala kay bindal ma rawatina nak dem banque wala aéroport di xaar ko la remplirel sa formulaire yamuñu fofu dinen la jangal nuñuy man le ordinateur ak portable ak bepp xéetu juntukaay technologie bi ngeen ni faral di utiliser jangal len tamit développement personnel entrepreneuriat ak nuñuy wouté financement bolé kok nak ak accompagnement bu mat seuk yow mi bëgg inscrire mën nga ñu wo ci 78 358 40 65 amna WhatsApp tamit jang du wess ak bibacom digital cours yaangi démarré nak 9 octobre fofu simbour ak gedjaway ay ci len place nak dañ ko limiter classe bu nek 20 personnes rek le meuna jël.